yéenekaay yi. Samba waxtu wi dañu koy am mbégte di ko dalal Lamine ñu ngi lay nuyu di la ziar. yow rek laay nuyu ak ñaar ñi parce que dañu ne man maay tardel temps bi nañ dem directement ci man nga xamante ni musuma fee def 5 minutes ñu may woo di ma wax naan ma Chérif nee na yow yaay tardel temps bi. Lamine. sa jour bi ngay fanaan. l'observateur yéene kaay di kat ñun ci promoteur bi nga xamante ne nii moom mooy Pape Thialis Faye. Pape Thialis Faye dañu ko téye démb waaye bàyyi nañ ko bàyyi ndëggandiku li ko waral mooy ku mu doon génnal. moo ko indil jafe-jafe boobu nga xamante ne ni moom la am muy patron Leewtoo am na lu ñu indi lu yees ci waxtaan wi nga xamante ne secret la l'observateur yéene kaay génne ko mu ne cour suprême conseil constitutionnel ñoom ñëpp dinañ leen toxal tuddee leen quartier judiciaire kaso ba nekk ca Rebeuss it dañ ko toj tuddee ko wala wat def fa li nga xamante ni moom la ñuy wax ay tour lu doy waar moo am ci États-Unis juróomi famille yoo xam ne ñoom ñoo bokk ñoom la lakk ba ñoom ñëpp ñu mujj génn àdduna léegi nag c'est fini jeex na ku fi takkatul masque daañu la wulli noonu lañu ko l'observateur yéene kaay waxee mu ne njiitu réew mi joxe na ndigal pour nañu ko doxal Les Échos yéene kaay dikk ak ñun ci Jibril Ndiol nee na noonu la tudd jabaram doomam sëram ñoom ñëpp lakk ba yóbbu na leen ñi rajaxe woon journal Les Échos agresseurs yi tey jii la ñuy jàkkaarloo ak kii di procureur de la République enquête yéen kaay tuddee ko ne Macky Sall jël na karawaas bi nag Covid 19 bi nañu respecté masque yi ak geste de barrière yi ak ni nga xamante noonu la ñuy dajaloo L'As Quotidien dikk ak ñun ci Macky Sall mi nga xamante ne nii daf ko tuddee ne Macky Sall brandi la cravache mu ne génnee na cravache mu ne léegi sol masque obligatoire la dootuñu nangu kenn kuy dajaloo muy ngénteeg dëj ak lañ ci yemale L'As Quotidien daaneel source a dikk ak ñun daal ne làpp yi nag commencé na léegi nag c'est fini ndakaaru la ñu gën a ciblé ndax lu bari ci ñi nga xamante ni am nañu feebar bi ndakaaru la ñu ko jëlee source amoon ko xamal Walf Quotidien dikk ak ñun ci Akilee mi nga xamante ni fexe na ba ñu bloqué compte kii di Sénélec li ko waral mooy 2 milliards ak genn wàll yu teg tuuti yi nga xamante ni nii moom la ñu ko ameel moo tax ñu bloqué lii di compte Sénélec Vox Populi dikk ak ñun ci njombe bi nga xamante ne am na fële ci États-Unis d'Amérique mu njaboot gi nga xamante yépp ñoom faatu nañu ci lakk gi Le Témoin yéen kaay dikk ak ñun ci ñi ñu tuddee VIP defe naa ni mooy véritable importante personnalité mooy ñi nga xamante ne ni ñoo am ndomba tànk wala boog ay kilifa lañ ci réew mi ñu ci bari ci ñoom boo gisee li tax Covid 19 bi di leen faat dañuy ragal a dem hôpital te balaa ñuy dem hôpital Le Témoin yéen kaay ne day trop tard fekk na ñoom sonn nañu ñu soog a leen yóbbu hôpital ndax dañuy bañ bu ñu ko amee ñii di yéen kaay yi yoole leen Sud Quotidien dikk ak ñun ci lii xeeñ mu ne am na nu muy demee élection locale yi daanu ko toxal li ko waral lépp Sud Quotidien dikk na ci ak ñun record yéen kaay dikk ak ñun ci Liverpool mi nga xamante ne nii mu ngi xool nan lañ def ba Ismaïla Sarr ñëw ca ñoom bu ñu ca daanalee Lewandowski bu ñu moytuwul moom dina remontada jëlaat meilleur buteur Ligue des champions ci kanamu Messi ak Cristiano Ronaldo sunu lamb ne dafa mel ni asamaan saa ngi daanu noonu lañ ko mën a waxee ci kaw Rock Énergie ndax benn victoire la ñu am ak juróom benni défaite ñii ca bëriwul ak ñoom ñëpp ñu ngi ci foofu rente Dakar am na koo xamante ni ci la bokk fii nee nañ taxawal na Kool ak Pape Thiaw numéro 2 loolu démb lañ ko taxawal télévision yi nga xamante ni ñoom it kenn ku ci nekk boo tëggul làmb yaa ngi signé ak promoteur sunu làmb ne ñii di télé yi ñoom commencé nañoo takk seen ngemb lii moo gën a fës ci yéenekaay yi Fati jërëjëf. ba suba incha allah rek. tax na ba yaa ngi caxat caxatee journal bi. Lamine Samba tey